bi sëriñ bi ñawee noonu am xel jaar ci jàng alxuraan ak xam-xam ba xereñ ko ba yor njàngale mi ci ron baayam booba la tàmbuli di yër nag téere tasawuf yi mu ñor ko lool kon ak yëram téere tasawuf yi akuk sóoboom kon ginnaaw bum yëree lu bari ci téere tasawuf yooyu xam lu bari ci xam-xami tasawuf bëggoon na maa def tamhid ci tasawuf leeral ko waaye loolu dama ragal ni du ko jar ndax bu histoire bi jeexee incha allah ci ni nu yéenee defee sunu liggéey muy jàngale ak tasaare xam-xam danañ def gëstu bu yaatu ci tasawuf ak wax tur yu fam bàyyi ko ak la tax ñu di leen tudde ay sofiyu ak xalaat yi ci nit ñi am ak na mu tàmbalee woon ak bi mu demee ba ci biir yi ci sosuwaat ak fi muy mujj ak lim andi ci àdduna bi ci ay wax yooyu yëpp incha allah dinañ ko defal gëstu boppam waaye sëriñ bi ak yërëm tasawuf ak sooboom ngërum tasawuf moom lañuy jàngale ci bunt bi ginnaaw bum jàngee lu bari ci téere tasawuf yi dafa soobu seenum ngir ci teggin yañ daan doxe ak dëddu ga ñu dëddu woon àdduna mu yëg ko ci xolam di ko dund jamono boobu muy doog a yër téere tasawuf yi ak di ko tàmbalee soobu nag ñaari mbir ko daan xëccoo ñaari mbir yi mooy benn bi mu ngi ci ron baayam yëg na ni topp waajur suñu borom moo ko digle liggéeyal ko suñu borom moo ko digle te tasawuf it boo ko yëree ba mu dugg sa xol nga war a dëddu àdduna di moytu jaxasooy àdduna yi war a beru ci àll ba war a wéet di sikar di jaamu yàlla guddeeg bëccëg suba ngoon loola mbirum boppam la moo xam ne ndax mënees na koo booleeg war yi la war ci sa waajur di ko liggéeyal foo toll kon ñaari mbir yooyu dafa mel ni ñaari lasee yu koy xëccoo kii di ko toogloo topp waajuram xalaat bee dikk di ko sóobuloo gën dem wéet di jaamu yàlla guddeeg bëccëg suba ngoon kon mi ngi ci diggante muqimin muqaid lu lay toogloo ak lu lay yëkkati la mooy ñaari point yi positif ak négatif lii ni fokk nga toog lii ni déet fokk nga dem te booba wàllug njàngale mi lu ci ëpp moo ko yor baayam ni mu yore woon daara ji ëpp ci daara yi daara ju réer yi di jàngale alxuraan ak xam-xam noonu la doone woon dajewukaayu buur yi ngir ku wéetoon la ci jamonoom moom Maam Mor ci wàllu jàngale ak àtte comme ni ñu ko waxee woon ci gannaaw waaye sëriñ bi bi ko ñaar yooyu xëccoo ab diir rek mu jiital sharia doo cee teg xaqiqa bi sharia mooy xam ni topp way juram daf ko war te suñ borom moo ko teg mu fab topp googu jiital ko te sóob ko ci yéene ju rafet nag yéene ju rafet joo xam ni lam yéene ca lële muy beru di jaamu yàlla di jàng alxuraan di sikkar di julee ko war mën na koo am ci lii ci kaw yéene ju rafet moo tax mu far féete jiital fànn googi muy jóg fas yéene topp way juram toggoo li ko suñu borom teg gërëm loo ko nangu def ko it mooy ab occasion boo xam ni mën na cee amee ngërëmul yàlla topp way juram ba ñëpp di ko waxtaan doon ko yéeme ñëpp di waxtaan ni mu nangoo tànn bàyyam bàyyi mit sopp ko lool bëggut a tàggu moom wenn waxtu ngir rafetuk jikko akuk am diineem
ak ku sàmmoonteem ba xam du laal dara luñ ko lallowut du def dara luñ ko def loolu ak wéruk xam-xamam ak yaatu xam-xamam ak rafet gum rafet num taxawe woon ci ay mbiram moom baayam moo taxoon daanaka mu bëgg ko ba mënta tagoo moom waaye loolu lépp nag mu ànd ak muy wéy ci yoonam wu jub boobu ànd ak waajuram baayam jox ko lu ëpp ci waxtu jàngale yi bataaxel yi daan tontu it moom la ko féetale mu di ko tontu di tontu lettre yi lu ñu war a bind moo koy bind ba ak leer tàmbalee feeñ ci moom jamono boobu leeru sunu borom tàmbalee feeñ ci moom mooy nit ñi tàmbali ko gendi ko di ko xool nag weneen xoolin wu bokk nañ ko daan xoole bu njëkk xol yi jeng jëm ci moom xel yi wommatu jëm si ci moom daanaka taalibe yi sàkku xam-xamit ñëpp di walwal jëm si ci moom ci tànnal ko seen bopp gannaaw buñ daan jaar ci baayam mujj leen booleeg moom dañoo mujj nag moom ñoom ñoo ko mujj tànnal seen bopp léegi mujj di leer buur yi daan ñëw ak kàngam yi it mujj di sàkku di ko sàkkoo xam di sàkku ci moom liñ daan sàkku ci baayam waaye booba amul genn xememteef ci ñoom daanaka yi du nangoo gisee kenn ci ñoom ci ludul ndigalul waajuram ndigalul Maam Mor Anta Sali te bu ko digalee it dana ko def waaye ànd ak xol bu gàntu nag te loolu lu tumuranke la woon ci jamono te li gën a tumuranke ci jamonoom la bokk ak ci suñ jamono ji sax kay ndax jamono bii nu toll yi daanaka ñay tuddoo ni ñoo fi nekkal diine lañuy gën a xëntewoo di ko ndamoo mooy xaritoo guñ xaritoo nitu àdduna ka mbaa buuru àdduna ba mbaa nangam kon loolu lu tumuranke la ci jamono waaye ak jamono bi ñu toll ñu daan waxtaane dëddu gim dëddu àdduna ak dëddu gim dëddu buur yi ak sib gum leen sib ñenn ñi di wax ne dafa def ñi ci des ni xel mi gàtt rek waaye léegi léegi mu bàyyi ko ci am xelam toll dafa ko dégg wax ne am xel mu gàtt leer waaye nag diir bu gàtt mandarga yi wilaaya feeñ ci moom ñu am ci moom ak ragal ñu tey ko ñu gën koo respecté sax ci baayam gën koo respecté ci boroom xam-xam yem jamonoonteel ak la muy doon ko ne nag boobu ñu wax ni Sàmba Lawbe Faal dafa ñëw benn bis ci baayam boobu moo doon buuru Kajoor di sàkku ci baayam mu yabalal ko mu ñëw këram di ko jàngaleel ay gënam ak it mu féete ko rek fi baayam féete woon ni jaayam ñu Maam Mor Anta Sali nekke woon ak Lat Joor Sàmba Lawbe moomu sàkku sëriñ bi nekkee kook moom ci këram bi ko baayam woo ba mu ñëw mu wax ko li buur bi wax sëñ bi ne ko waaw kon xam naa ba mu génn rek daal di génn ca bitti di ko fa xaar bi Sàmba Lawbe génnee sëriñ bi fekk mu doon jàpp ba mu noppee lalal ko ab tappi waaye ba mu ko lalee ñemi wuta toog ca tappi ba dafa toog ci suuf sëriñ Bachir ne da ngay gis nag ak ragal yàlla li muy def ci nit ma ngi toogoon ak baayam ci kaw benn lal te bi mu ñëwee bi mu ko lalalee tappi bi nanguwu ci ñemewu ca toog néewul baayam dafa ragal toon yàlla waaye cërub sun boroom ba muy sedde nit ki ëppante yi teguwul ci ëppante at yi teguwul ci ëppante daraje zahir kon
nit yàlla yi wàlli yi di leen suñu borom di may ci ak ragal yàlla poids bi mooy diis ba keneen mën naa amuk ragal yàlla te poids bu diisaay bu àgg foofu waaye noonu la sëriñ bi Sàmba Lawbe Fall moom mi defee noonu daal di wax ak moom ci nim ko bëgge sëriñ bi ni ko ñii ngay seen ñëpp lañu fi ñëw ngir sàkku si xam-xam te yàlla képp tax mënuma leen fee bàyyi di defi leneen dina foofu Sàmba Lawbe bi may na ko fa aw fas daal di sàkku ci moom ñaan waaye sëriñ bi laaj fas wi lu mu mën a jar nga am ko ci fay ñetti téeméer yi ba mu ko jëlee séddale ko ñetti nit ñoo xam ne kenn ku ne ci ñoom yaa ngi daan topp sëriñ bi borub yaa ngi daan topp sàmba buur bi borub téeméer te ñi ma wax ko wax loolu doon lu yéeme lu leen yéem ñoom waaye noonu la wéyee ànd ak baayam di farlu ci ñàkk juyoog baayam mësta beru ci menn mbir ak lum tuutul rek day bëgg mu bàyyi ko ci ndigalul baayam fo ci baayam yam moo yam ci foofa te lépp lu ko feeñu ci wàllu adduna it ci alal ak daraja ak teraanga ak tur wu rafet ak personnalité loolu lépp daf koy delloowaat ci liggéeyal baayam ngir jëmmi suñu borom kon loolu ba tey ab dërs la bu mat a jànge ci histoire sëriñ bi muy fonk waajur ak topp ko noonu la àndeek moom ba ni waajuram toxoo dem ca yërmande yàlla ba ni Maam Mor Anta Sali wàccee ab liggéey ca Mbàkke Kajoor nag ab dëkk la boo xam ni Lat Joor a ko daggaloon ba mu toxoo kër Amadou Yàlla dem Sugeer boobee la dagg aw waar foofu mu tudd Mbàkke Kajoor mu jox ko Maam Mor Anta Sali foofu nag ñaari at rek la fa am muy Mbàkke Kajoor kooku dal di faatu mi ngi faatu guddik talaata tolloog 20 fan ak juróom-ñeent ci weeru Muharram ci atum 1300 ci gàddaay sëñ Mat Lamin mi ngi nettali ne sëriñ dégg na ci sëriñ bi muy wax ni bi waajuram boobu tolloo ci noppalu dafa toog fa tolloog bopp ba wàccee fa alxuraan ci bisu altine bi la wàccee kaamil bi altine ci ngoon ci guddik talaata gi mu daldi noppalu ñu yóbbu ko Deqale te armée li Deqale yooyu foofu ñu ko denc ba ñu koy yóbbu it sëriñ bi mi ngi ànd ak mbooloo mi ko doon yóbbu bokk ci ñi koy gunge di dox ak ñaari tànkam yii saa dina am ku war ba jege ko sàkku ci moom ni ko te nga war waaye sëriñ bi day wax ni dox ak sama tànk moo ma gënal bañ demee ba ca barab ya sëriñ Tayba Muhammad Ndumbe Maar Sill moo ñëw jullee ko ba mu ko jullee bañ denc ko ba noppi sëriñ Tayba daldi jox ndigal mbooloo mi ñu daje ak déglu ak dal nañu daje te dal te déglu ñu defee ko ni mu ko waxe mu daldi jóg daldi xutba daldi waaraate daldi jaal sëriñ bi jaale ko ñépp daldi tudd sëriñ bi ne ana Ahmadu Bamba sëriñ bi wuyu daldi jóg booba ma nga ca catul mbooloo ma mu ne ko jegeel sëñ bi jege tuuti ba man koo gis di ko dégg ba bu waxee mu man koo tontu te du yëkkati kàddoom ci kaw ba mu ko ne jegeel mu ni ko la tax mu taxaw foofu mooy bañ a jéggat mbooloo mi ay teggin
teggin yooyu it ba tey mat a bàyyi xel bañ a jéggat mbooloo mi ba mu ko ne jege mu ne ko maa ngi dégg li ngay wax mu jagleel ko njaalum boppam daal ni ko li ma bëgg ci yow nag mooy nga ànd ak man ñu dem ca buur ba te mooy Sàmba Lawbe nu jaal ko Sàmba Lawbe wala Lat Joor ñu dem ca buur ba yaakaar naa Lat Joor rek nu dem ca Lat Joor jaale ko ndax ginnaaw xaritam la woon di woon ab sëriñam doonoon conseil technique am mooy mu daan diisoog moom bu ko defee it ñu mën a wax ak moom ci yow ngir mu samp la fam sampoon sa baay bu boobaa léegi lu baax rek lay doxal si danga teg moom ni ko lii daal mooy sama xalaat yow nag luy sa xalaat nee na sëriñ bi tontu ko ne ko waaw li nga wax ci nañ dem jaale ji ko de ak dénk ko loolu moom baax na yàlla nañ ci yàlla fay aw yiw waaye nag man de dem ci buur moom da du sama mbir loolu moom dama ko baaxowut amul dara lu may sàkku ci kenn yit ko dul yàlla nee na borom mépp ni tirim ñenn ñi ñeex ko lool ci dëggu gi mu dëggu diggante ak boromam waaye ñenn ñi ne kii daa dese dafa manqué ci xew-xew boobu ci la waxee ñaari xasida yi benn bi mooy qaalu safihun li sarfi an humu basari wa ragbati an zawil isyaani fil bashari mu ne nee nañu dama dese ngir guma soppi sama gis won leen ginnaaw ak bañ guma bañ mooy kat yàlla yi ci mbindeef yépp qaalu safihun li xubbi xaaliqi maliki walam akun lil baraya ashtaki darari mu ne dañoo wax ne dama dese ngir bëgg gu ma bëgg sama borom te duma fab sama lorit di ko jàmbat mbindeefi qaalu safihun li kawni lam axaf ahadan dañoo wax ne dama dese ngir li ma ragalut kenn wa ma rajawtu siwa rahmani lil xadr te yaakaaruma kenn kudul yàlla mi aji yërëme ji te yorub dogal qaalu safihun li tafwidi ila maliki amri an il kawni fi safi wa fi kadri ne dama dese ngir joyal gu ma joyal sama mbir jox ko suñ borom wan gannaaw mbindee fii ci jamono buy sell muy buy neex wa fi kadri ak ci jamono buy naxte mooy buy naqare beneen way bi ci des mooy way bi àggul nag dem na ba ni in safahu niya fi wirdin axastu bihi li cheikh sidiya cheikh al badi wal xadari fala akunu rashidan misla rushdihimu fa sawfa yamtaazu yawman a'zamu siyari wax na mi nga xam ne fekkee dañoo wax ne dama dese ngir wér doo ma yor muy wérdu Cheikh Sidiya moom mi nga xam ne mooy sëriñu taax yi di sëriñu kaw yi seen xeetu njubin woowu ñu jàpp mooy ak njub dama ko jub te bisa ngi ñëw ca kanam boo xam ne doxin yi gën a jub yi gën a màgg dana leer ñëpp bay di ci des mooy fi mu waxee ne xaalu li yarkan li abwaabi salaatini taxus jawaiza tuxni kullama xiini fa xultu xasbiya rabbi waktafaytu bihi wa lastu raadiya gayra al ilmi wa din mun ñu ngi may wax ne ma jàng jëm ci bunti buur yi kon danga am ay may yu kawe yoo xam dana la doy waxtu wu ne waaye ma ni leen sama borom doy na ma te doyloo naa ko te man di gërëm lu ma lenn lu dul xam-xam ak diine wax na ne anna ufawwidu ahwaali liman hajasu wax na in kuntu dha watarin aw kuntu dha hasanin daawtu dha al ayni qabla ar-raa'i wa shiini mooy su ma amee aajo mbaa ma am njàqare yàlla lay woo fa huwa al-mu'iinu alladi laa shay'a yu'jizuhu wa huwa al-mukawwinu maa shaa ayya takwiini mooy aji dimbale ji nga xam ni dara lotlu ko te mooy ki nga xam ni lu mu bëgg a sosit dana ko sos mu nekk nam ko bëgg wax na ban leen anne ufawwidu ahwaali liman ajazu an haali anfusihim ajisal masaakin nan laay fabe samay mbir di ko joyal ci ñoo xam ni seen mbiri bopp sax tëna leen xanaa dafay def loolu
sëriñ bi ginnaaw bu Maam Mor Anta Sali làqoo des na ci digal loolu mu ko digaloon atakus lëf ñi ko topp ñëpp booba dañ doon sàkku xam-xam rek moom itam mu doon jàngalekat bu set wecc jàngalekatu kese waaye loolu lépp nag mi ngi ànd rek di yër xam-xami niti tasawuf amuk cofe lool ci futtiku won gannaaw adduna ak beru am cofe lool ci siyaaxaata mooy dox wër niti yàlla yi na ko suufi yu jëkk yi daan def Isaa daana xeetal ci seeni waxin léeg-léeg mu wax loo xam ni day junj rek ngir mi mu bëgg a junj topp alluwa ba mu àgg mu ne alxuraan day nga jàng ko ba mën ko bind doo ko gis lu am solo la waaye nag fexe ba bu malawul ala dee yante nga dégg ko di moom itam lu am solo la da leen di junju tasawuf noonu la doxee ak ñoom ab cib junju ba itte ji kawe ba not ko nag ba mënatu koo nëbbu fuur duusu daal ba tuuru des ci nag mu daal di taxaw nag daal di la ni woon tekk mu yëngal ko daal di woote wax mbiram bu leer ba mu woote it am na ñu ko topp aju ci moom nangoo tarbiyewu waaye ñi ci desit ba mu wootee woote boo xam ne ba tey forcé wut waaye waxin la woo xam ne am na ñu ko leeral na ko leeral na li mu bëgg am ñu ko topp nangu ko tarbiyewu am ñoo xam ni dañ faa des rek ngir jàng waaye ba jamono boobu it mi ngi jihaad ak bakkanam jihaad ju tar jihaad ji it jihaatut ngir di séentu ay maqaama yu ci war a amee waaye suñu borom moo ko ilham bëggloo ko saxal ko ci ab xolam wirdu xaadir bi nga ko jële woon ci way juram Maam Mor Anta Sali ba mu demee dem ba duusu nag ba tuur bu mënut a ñàkk nag mu leeral la mu bëgg nag daal di woote dajale mboolem ña fa nekkoon ci ay jàngkat daal di jóg wax ak ñoom ak dogu gam dogu nag li leen nag léegi li ma bëgg ngeen xam ko daal mooy képp ku àndoon ak ñun ngir xamlu na seeti fu mu xamloo ji na dem seeti ku ko jàngal ku àndoon ak ñun ngirum jàng képp demal seeti ku la jàngal te seet fu la neex nga dem koo xam nag dafa bëgg li nu bëgg na dox sunu doxin te taxaw ci sunu mbir suñuy digle suñuy tere mooy nañu topp si man te diglu ma te wàccandiku foofu nag ñu daal di baj ju taratar ñenn ñi daal di ni kon ñun ñoo ngi dem ñenn ñi des fi am ñoo xam ne dañuy tere seenu xarit dem naan leen déet bu leen dem ëpp naa def ñenn ña di tere seeni xarit toog naan leen fii bu ngeen fi toogee jëmu leen fenn waaye werante yee ba muy bari lépp it sëñ baa ngi ni teg mi ngi noppi ni cel waxut dara dogu it ci lim dogu déngi wu ci ba mbir ma fa mujj mooy ñu bari dañoo dem ñu néew des fa bi mu demee nag ba ñii dëppoog moom ci ñi nangoo ànd ak moom ci lim nekk mu daal di yéeg ak ñoom nag jàll bàyyi xaalu jàngale dem ci xaalu tarbiya ak tarqiya sëñ Mat Lamin nee na am na ci kilifa yi ku ko wax ku mu doyloo ku ko wax ni ko sëriñ bi nee na ko yonente bi ci boppam moom waqanteeg moom ni ko rabbi asxaabaka bil himmati wala turabbihim bi dars ni ko yonente bi ma waqanteeg moom ni ko yaral sa àndandoo yi ci itte te bu leen yar ci am njàng gis yonente bi ak wax ak yonente bi ak jële ci yonente bi dana ñëw ci kanam tuuti ak li ci boroom xam-xam yi wax ak nattablekat yi la ñu coy nattable waaye li ca wér rek danañ ko andi incha allah
lii ko sëriñ bi nettali sëñ Mat Lamin lii ma sëriñ boobu nettali ànd ak nag lim leeral ci ay xasidaam muy wa min ajaib ibni abdillahi salla alayhi bi salaamillahi baaqin adaa ardahu bil awliya ila alqiyamati wa kullun waliya sunnatahu wasaanaha an bidaai tabshiruhu xadimahu bi fasdaai. waaw loolu sëriñ Tuubaa moo wax ne bokk na ci kiimaani yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla mi nga xam ni moo leeral suuf si ci wàllu yi ba bis penc di taxaw wàllu yi yëpp kenn ku ne féetewoo sunna si yonente bi di ko ñoŋal ci ay biddaa bokk na ci kiimaani yonente boobu yi bégal gum bégal kii koy liggéeyal ni ko fasda bi maa tu'mar amarahu salla alayhi llahu fi l ali wa sahbi wa man walaahu bi an yuallima al muridina wa man yaqbalu minhu nusha min ahli zaman mu ne yooyu sallallahu alayhi wa sallam digal na ko mu xamal murid yi ak ku nangu ak laabire ci moom ci waa jamono. fasda nag lii maanaam mooy yàlla dafa digal yonante bi mu leeral woote ba mu daan woote ca màkk te di ko woote ci suuf daf ko digal mu woote ko ca kaw. bu dee ci àq Sëriñ Tuubaa nag fasda jooji dañ koo digal mu woo nit ñi ñu wéeru ci moom ak jële ci moom yoon wi nga xam ne moom la ko suñu borom baaxee yenkiwal ko ko mu di ci jubbanti nit ñi di leen ci gindi di leen woon yoon woo xam ne yiwu àdduna ak àllaaxira mën na ca génne. noonu la sëriñ bi sooboo ànd ak ñi ko topp di leen tarbiya jaarale leen ci yoonu tàggatu ci sikar ak dëddu àdduna ak liggéeyal nit ñu baax ñépp nag ak liggéeyal mbooleem jullit yi liggéeyal goo xam ne liggéey lëngoo lay doon ak liggéeyal leen ci isaar te mooy gënal leen ci sa jëmmi bopp. moo tax ab murit foo ko fekk bu murit ga dëggoo ci moom xol ba day set wecc dara du ci nekk lu dul yàlla te kum gis ku ne day jàpp ne kookee ku gën ku ne da ngay xool yàlla ci sa morom. loolu bu ko ñëpp dundoon jàmm ju daj kapp lay doon ci àdduna bi. moo tax bi mu sooboo loolu ñee nga xam ne xamoon nañu as lëf ci xam-xami tasawuf ak meloy tasawuf dañ leen doon xooliinu yéem ak respect waaye lenn ci boroom xam-xam yi di leen woyafal di wax ne ñun wenn yoon wu jëm ci yàlla wudul li ñu nekk xamuñ ko muy jàng ak jàngale. waaye fekk na lu xar ci la nekk ca suufu jàng ak jàngale te mooy jikko. fexe ba jikko rafet